مصطفى محمد المصطفى شيخ مصطفى مرشد العلماء شيخ مصطفى بالبينات شيخ مصطفى حاشرا وشهودا شيخ مصطفى وبجماعة شيخ مصطفى مسترشدين شيخ مصطفى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital si nuyoo yi ak ziyaara yi sunu kilifa yu baax yi Baay Cheikh Ahmada Tidiane Niang Sëriñ Babacar Mbaye ñu ngi leen di ñaanal wér ak wérle ak sutura gudd fan mujj gu rafet yàlla defal leen ko ak képp kuy déglu ñu ngi nuyu sunu papa Cheikh Ahmad Tidiane Tall si baro bi Jakkel ak sunu baay sunu sëriñ Thierno Ahmad Muxtaar Baro ci Wakaam ñu ngi leen di ñaanal wér ak wérle ak sutura gudd fan mujj gu rafet di nuyu waa diaspora bi ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal yàlla defal leen xéewal yàlla sàmm leen wattu leen biir ak bitti si barki saydil wujud wa alami suhud sallallahu alayhi wa sallam di sant yàlla baax subhanahu wa taala mi ñu may ñu fekkee altine bi niñ ko ñaane woon may nañu ko ñu ngi koy sant bu am tàmbali waaye xamuñu fu muy yem inchaa allah di ñaanal way dawla yi yàlla leen yàlla yéegee barzax sayidna muhammad jéggal leen seeni barkaar yàlla yërëm leen di ñaanal ñi tëdd ci kër yi ak ñi tëdd ci hôpitaux yi yàlla may leen saafara ba ñu dellu seen activité ñi nekk ci kër yi nga xam dañ leen téye këru yarukaay yi mel ni kaso yi képp ku fa nekk rek yàlla na la yàlla jubanti ba génnee la ci xat-xat yi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñëwati nañ ci altine bu ne niñ daan ñëw rek ay njëriñ mu néew wala mu bari yenn saa yàlla xam na ni jot bi duñu ko may waaye comme aada la rek ñu respecté ko incha allahu rabbi te nag dañuy tàmbale ci wàllu garab buñ naan guy ak i njëriñam incha allahu rabbi waaw guy nag bari na ay njëriñ lool njëriñam moom kenn mënu ko takk li may wax rek xam-xam moom dafa bari dafa yaatu ku nekk da ngay xam lii sa moroom xam leneen lu ko ëpp waaw genn wàll xam-xam moom mooy xaw ma da ngay xam lii rek keneen xam leneen incha allah waa guy nag ay njariñam bari na lool waaw guy mooy garab boo xamante ni moom dafa rëy lool waaw te garab bu guy dina dem ba am ay téeméeri at yu tegal am na yuy am 2 siècles ba 3 siècles am na ay garab yàlla xam na ko waaw moom nag bokk na ci garab yoo xamante ne ngelaw du ko daaneel ngelaw lu mu bëri fa lay bàyyi garabu guy waa secret yi ko yàlla defal la nag subhanahu wa taala waa njëriñam nag nawet bokkul ak njëriñam noor ndax njëriñam nawet moo ëpp doole que njëriñam noor nag bëriwul njëriñu nawet moo ëpp waaw bu fekkee xas yi la boo xasee ci reenu guy nawet waaw nga xooj ko ci ndox di ko naan yaag sa njaboot waaw bu nawet nag laa wax yaag sa njaboot nawet gi yëpp incha allahu taala kenn du fa tëdd kenn du fa feebar waaw da ngay xas ci reen yi xooj ko ci ndox mi yaag sa njaboot ngeen naan ci diiru nawet bi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu ngeen koy naan kenn du tëdd feebar ci njaboot gi incha allah boo gasee ci garab gi tam ni mu taxawee noonu ak yaatuwaayam nga gas ci ba ci biir nga xas ci xas yi maanaam nga dagg ci xas yi ci biir waaw am na ay ayat alxuraan yoo xam ne dañ koy booleel dina saafara prostate waaw dafay saafara prostate ak maanaam jàngoro yi nga xam ne yëpp day nekk ci wàllu awra bi waaw tuurukaayu ndox waaw dana ko saafara incha allahu rabbi waaw bu fekkee tamit tóor yi la tóor yi nga xam ne dafa wadd moom moo waddal boppam waxuma nag yoo xam ne yow yaay ñëw waddal ko tóor yi nga xam ne ñoo waddal seen bopp incha allah nga dajale ci lu bëri incha allah nga bind xasbunallahu wa ni'mal wakil
sa adadu tur nga koy bindee incha allah boo ko sangoo yàlla dina la muccal sa kaso incha allah kaso moom yow moom yàlla dina la ci musal incha allah képp ku ko def yàlla dina la musal si kaso incha allah. waaw ku am gétt tamit wala société wala magasin nga bëgg mu dox lool yëkkatiku yaatu law waaw da ngay wut si suufu guy gi waaw ñeenti côté yi ngay wut waaw nga tibb si suuf si wala bu fekkee mën nga am ci maxu guy ñeenti côté yi incha allah nga dem suul ko sa gétt waaw da nga koy def si butéel wala nga suul ko sa société wala sa magasin waaw am na ay saari alxuraan ak ay aayat yuñ koy booleel waaw maanaam société bi wala gétt gi wala magasin bi dina yokk ba mu jaaxal la di nga sant yàlla bu baax a baax incha allah. waaw bu fekkee tamit chauffeur boo xam ne tamit dafa am permis doon liggéey ba ci kanam liggéeyam taxaw mu jaaxle xamatul lu muy def na wut maanaam tàgg boo xam ne ci kaw guy gi la tàgg bu mu mën a doon léeg tamit xojo gi ci kaw la ñuy tàgg incha allah ak yeneen yu mel ne ay céeli ay baaxoñ dinañ fa tàgg waaw boo amee ci tàgg yi incha allah waaw boo amee ci tàgg yi am na ay ayat alxuraan yu koy booleel bu ko boromam bindee moom chauffeur bi di ko sango ci kàttanu yàlla ak mbaaxam saa yu xëyee dina am fu mu dawal dootul sommet incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaw guy dafay faral di am lëm mooy bu tawee ndox boobu di taaju ci biir guy yu rëy yi dañ koy am ndox boobu dinañ ci saafara ay jàngoro yu bari yu mel ni ay rab jàngoro la. waaw nit ki léeg-léeg mu am rab mu jaaxal ko lu mu dugg mu yàqu waaw muy góor muy jigéen da koy saafara incha allah wala feebar boo xam dafa jaaxal boromam mbokk yi xamuñu feebar bu mu doon moom ndoxu lëm boobu incha allah da koy faj ci kàttanu yàlla ak mbaaxam. waaw bu nekk nag am na ay saari alxuraan ak ayat yuñ koy booleel incha allahu rabbi bu ko borom di utiliser di ci naan di ci sangu yàlla dina ko saafara incha allahu rabbi. mbokk yi bu dee buy bi tamit buy bu daaw bi maanaam buy boo xam ni dafa sax ci kaw garab gi waaw buy daaw bi ba beneen buy ñëw saxaat ci kawam waaw buy boobu incha allah moom it dina faj rab waaw ba ci càmpoor yi mooy yooyu mel ni ay wëñ yooyu noonu waaw nit ki bu koy suuroo bu fekkee dafa am rab incha allah wala ay feebaru seytaane ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dina ko bàyyi incha allahu rabbi. bu fekkee xob yi la tamit xob yi dinañ ko dëbb def ko laalo moom la ñuy defee laalo boobu tamit dinañ ci bind suuratu yaasin dina dindi ko wala koo xamante ne dafa tëju waaw wala koo xam dafa nekk ci ay jafe-jafe am na ay suurat yaasin yiñ koy bindal boromam di ko sangoo incha allah bépp jafe-jafe bu mu fekk sa yaram rek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dina ko dindi. waaw njëriñ yi bari na kenn mënu ko takk dañ koy tënkee noonu rek waaw comme ni ma ko waxee sànq tamit ci wàllu prostate waaw ci weeru janvier bi moom ñu ngi ciy sant yàlla subhanahu wa taala baax waaw am nañ ci ay résultats yoo xam ni neex nañu lool ci wàllu prostate waaw am nañ ci lu mat 9 patients yoo xam ni ñu ngi ci sant yàlla bu baax di ñaan yàlla mu yokk waaw ñëwoon nañ fi am feebaru prostate yàlla dogal mu jaaree sunu loxo ba ñu wër biñ delloo hôpital dañ leen ne wér na waaw comme li ma wax sànq xasum guy boobu danañ ko booleeg ay xobi waax waaw ay alquran aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya xaawiyatun ala urusiha moom ngay bind ba aaya bi jeex am na lim buñ koy bind ak ayatu shifa juróom-ñaar lañ bu nekk ak limam buñ koy bind waaw dinañ ci faj prostate borom di ko naan ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bu ko naanee lu mot 21 jours ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dina sant yàlla bu baax a baax waaw kii nag prévention la maanaam fagaru la ci wàllu prostate képp ku ko def bu fekkee amoon prostate yàlla dina la ci muccal bu fekkee amoon nga ko incha allah nga topp traitement bi ba mu jeex
yàlla dina la saafara incha allahu rabbi. lépp nag ci wàllu garabu guy lañ koy defee ak xobi waax incha allahu rabbi. waaw njëriñ yi bari na comme ni ma ko waxee rek dañ koy tënk. waaw buñ ci bëggee jël waxtaan lépp mën na jël temps bi incha allah. kii képp koo xamante tamit da nga am rab bi sonn la wit mooy la jàmm di la yàqal suba ngoon guddeeg bëccëg bëri na ñu muy dal nag ndax dañ ci am ñoo xam ni da leen a sonal wit wax dëgg yàlla bëri na ñoo xam dañ ñuy woo toujours di ñu jàmbat lu mel noonu. ñi yàlla dogal ñu ñëw ba fii moom wax dëgg yàlla dinañ ci gis ay changement. waaw ñu ngi ci sant yàlla bu baax ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. waaw ku am rab boo xam ne daf lay yàqal sonal lool da ngay bind suuratul jinni. waaw ginnaaw aaya bu ne nga bind qaalu inna tatayyarna bikum la in lam tantahu la narjumannakum 11 fois diggante aaya yaasin yëpp ni nga koy bindee boo noppee nga boole ko reenu daqaar waaw ak reenu guy nga si naan di si sangu 11 jours incha allah bu mate di nga gis changement bu baax a baax incha allahu rabbi bu soobee yàlla. koo xam ni tamit seytaane daf laa jàpp mu doon rab wala jinne waaw mu sonnal la yàqal la ba loo dugg mu yàqu loo yaakaar mu tas. waaw loo yaakaar rek mu tas nit moom boo yaakaaral yàlla boo déggee ñu ne loo yaakaar mu tas rek mooy da ngay sumb benn projet wala nga waxtaan ak nit ci benn mbir ba ngeen juboo ci ay kàddu ngeen dem ba sori affaire bi yàqu mu dal la dalati la bu yàggee seetaat ko. waaw bu fekkee dal na la nag dalati la waylul li kulli hummazatin lumaza moom ngay bind ñetti yoon. waaw da ngay bind boo xam da nga koy maas nga bind boo xam ne kenn du ko maas nga bind boo xam ni maanaam amul maas amul tomb. waaw ay xaraf lay doon bu góor bu jigéen bu nguuni gaana noonu la ko mag ñi di waxee. nga wut di taxu daaw ngay wut boole koog moom incha allah di ci sangu di ci naan bu soobee yàlla jafe-jafe yooyu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam dina la woon gannaaw incha allah. koo xam ne tamit ci wàllu ubbeeku nga bëgg wërsëg allahu akbar lii may joxe ni lu day waar la lu yéeme la sam benn xarit moo ma ko joxoon Mamadou Dia mos naa ko fi liggéey 2 yoon jamono yooyu dama nekkoon ci ay xat-xat yu tar yu metti waaye liggéey bi nag xaw naa saf lool waaye képp koo xamante ni yàlla may na la nga ñeme kurus nga sawar damay ñaan yàlla rek nga da jéem ko def incha allah boo ko defee di nga ci gis mbir yu yéeme te di nga ci sant yàlla subhaanahu wa taala bu baax. da ngay julli 2 rakka loo jàng baax na nga sëlmal. waaw fukki fan ak ñeent nag lañ koy liggéey. waaw bis bu ne bu weer wi teroo nga koy tàmbali nga julli 2 rakka sëlmal. waaw boo sëlmalee nga jàng benn faatiha bu sell def astaghfirullah 100 julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon ak 2 nga jàng yaa fattaahu 489 jàng benn waaqiya nga ñaan sa soxla. bu subaa encore nga julli 2 rakka boo jullee 2 rakka sëlmal def astaghfirullah 100 julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fukki yoon ak 2 nga jàng yaa fattaahu waaw nga zikar yaa fattaahu démb 489 la woon waaye tey dañ ci yokk beneen 489 ñaari 489 muy 987 nga jàng 2 waaqiya nga ñaan sa soxla. bu subaa nga ñëwaat julli 2 rakka astaghfirullah 100 salaatu ala nabi wala salaatul fatiha fukk ak 2 nga jàng yaa fattaahu 1467 987 la woon bi nga mujjee def bi ci topp 1467 la da nga ci yokkaat benn fattaahu boo noppee nga jàng 3 waaqiya bis bu ne daal nii nga koy yokkee ba fukki fan ak ñeent yi bu motee nga am 6846 yaa fattaahu ngay am 14 jours yi nga am 114 waaqiya wallahi la azim am na ñuy dem ba juróom-2 ba juróom-3 ba juróom-4 fan ñu yokkat même ñiy yokkat dinañ ci am xéewal boo xam ne mënuñ ko takk mais képp ku ko matal billahi wallahi di nga sant yàlla subhanahu wa taala bu baax a baax. waaw lu yéeme la te doy waar yàlla xam na ko. ñi nga xam ne tamit dañoo nekk di sabablu si wàllu soxna
toujours muy am ay jafe-jafe wala muy am ay gàllankoor waaw dama leen di baaxee lii insha allah da ngay bind yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaa da nga koy bind ba raqiban boo ko bindee ba raqiban nga bind sa tur ak sa tur yaay nga bindaat beneen yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida waaw noonu nga koy bindee ba raqiban nga bind ko ñaari yoon benn yoon nga ko defoon raqiban bi da ngay tàmbaliwaat boo eggee raqiban nga commencé waat yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida ba raqiban muy ñaar nga bind sa tur yaay ak sa tur ak sa tur yaay sa tur mooy jiitu ak sa tur yaay waaw bee ñaar nga ko bind bee benn nga ko bind bii ñaar nga koy bind nga bindaat beneen ñetti yoon nga bind sa tur ak sa tur yaay nga julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga def ko si nu mu tudd maanaam benn récipient waaw boo mu ne am leket nag moo gën moom laa bëggoon a wax leket waaw nga def ko ci leket 3 litres nga def ci saafara bi boo paree nga jënd kilo guro waaw nga bàyyi mu fanaan si ba suba waaw boo yeewoo suba nga génnee guro gi weer ko waaw le temps que tisbaar di jot dina wow waaw bu tisbaar di waaj jot na nga préparé bu ñu noddee nodd bi rek nga ànd ak moom sangoo ko benn yoon waaw boo paree nga dem jàkka ju la gën a jege nga joxe foofu guro gi sarax ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci biir weeru boobu li nga sabab ni yàlla dina la ko saafaraal si insha allahu rabbi waaw ñu ñëw ci wàllu kàttanu sëy ku wax sëy tudd kàttan waaw bëri na tamit ñu koy ñaxtu di ko jooytu toujours bëri na waaw surtout jigéen ñi bëri na ñu ciy xas naan góor ñi moom nangam fekk yow ki la yor moo mel noonu waaye góor ñëpp meluñ noonu waaye nag lii dafa yaatu dafa bëri waaw mën naa ne phénomène la zahiraat la ci réew mi ndax dafa bëri ñoo xam ne moom macha allah nit koo xam ne da nga koy gunge àggagul si buntu kër ga sax nga ne ko yemal fii waaw te li gën a neex si gunge mooy nga gunge nit ki ba mu sori mu ne la yemal fii nga ne ko déedéet nañ continuer looloo gën waaw looloo gën a neex ci gan macha allah waaw képp koo xam ne nag da nga ko am dinañ ci def ay secret yoo xam ne yu doy waar la yu yéeme la waaw même bu dee mag bu dem ba am 60 ans 70 ans buñ ko defalee nii dina ci yëg boppam lool incha allah waaw dinañ ci def suratu yaasin waaye bu nekk ñu bind wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum 12 fois waaw muy benn yaasin beneen yaasin bi ginnaaw aaya bu nekk qul huwallahu ahad ginnaaw aaya yaasin bu nekk ba mu jeex tàkk ñetti yaasin la ñetteelu yaasin bi aaya bu nekk faraqi naasi ba mu jeex waaw dinañ ko boole sekum tiir ak i bagaasam incha allah ñaari saafara la doon benn saafara bi dinañ ko toggee ak i bagaasam beneen saafara bi ni da koy naan am na ay reen yuñ koy booleel ci kàttanu yàlla ak mbaaxam képp kuñ ko jox ba mu utiliser ko wallahi dina dellu nekkaat comme xale bu ndaw incha allahu rabbi soobee yàlla mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal yàlla wér ak wérle ak sutura yàlla may ñu gudd fan ak mujj gu rafet di ñaanal ñu nekk ci jafe-jafe yëpp yàlla génne leen ci ñu nekk ci ay xat-xat waaw képp koo xam da nga feebar yàlla na la yàlla saafara ñu ngi nuyu Ablaye Ndour bu baax waaw moom mi nga xam ne moo nekk ci xarala gi ba bu ñuy wax ngeen koy dégg ñu ngi koy ñaanal yàlla wér ak wérle sutura gudd fan moom ak njabootam yëpp bu ko defee rek ñu wàccee fii sunu kàddu di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu may ñu fekkewaat beneen altine Cheikh Moustapha Cheikh Moustapha مسترشدات Cheikh Moustapha يقومون إصلاح Cheikh Moustapha